Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu moo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yëpp màggale ko di ko ñaanal mboolem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mboolem kilifa diine yi ak jullit yëpp mbokk yi di ñëw ak yéen ci xew-xew bu am solo boo xam ne moom la ñu dëgmal muy julli géej gi di événement bu mag bu war a am le 21 septembre ca Dakar muy bis boo xam ne ndigal la bàyyi ko ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaqa wàcc ci kuréel bi ci njiital soxna Sooda Xumma ak njiital Serigne Youssou Diop Hizbu Tarqiya nga xam ne moom la leen Serigne bi booleel ngir ñu saytu ko taxawu ko waaye ci njiital soxna Sooda mi nga xam ne moom la Serigne bi wax ne na dox ca kanam ndax mën na ko yore liggéey bi alhamdulilahi muy lu am solo nag di bis boo xam ne bis bu mat a fàttaliku la ndax bis la boo xam ne ci ndam yi nga xam ne lislaam am na ko la waaye bis la boo xam ne it bisu soññee la bisu xam wàccuwaay bi nga xam ne sunu boroom Serigne Touba jaral na ko muy di ko jaamu ci guddi yi di ko jaamu ci bëccëg yi di ko jaamu ci xur yi di ko jaamu ci montagne yi di ko jaamu ci doj yi ba di ko jaamu ci kaw géej loola la muy tegtal rek muy ak bëggam yàlla ak jaral gu ko borom bi subhanahu wa taala jaral muy xew-xew boo xam ne nag sëriñ bi ci boppam nettali na ko ñenn ci mag ñi mooy ñu àndaloon taxaw ak ñoom ñenn ñi indi ko ci biir seeni mbind nettali ko ci boo demee ci ku mel ne sëriñ Moulay Bousso radiyallahu taala anhu moom sëriñ Mbacke Bousso nettali na ko waaye sëriñ Modou Khari Bousso moom sëriñ Massamba Fati nettali na ko sëriñ bi nettali na ko sëriñ Moulay xasida gi mu doon def ci tukkib géej gi boo demee ca biir mu agsee ci julli géej gi la ci indi wa fil yammi sallal asr yajri bi jildihi maal fulki yabdu raakian xayra saajidi nga xam ne julli gi indaale na sax ne tàkkusaan ji fa la ko fekk mooy waxtu woowu mu ci tudd julli na ko ca géej ga der ba di daw ànd ak bato ba muy sujjóot bu jekk di rukon bu jekk te bokkoon na ci charte liggéey bi nga xam ne moom sëriñ bi moom la doon liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam contrat bi suñ boroom boole woon na ci waxul faat waxtu waaye du julli ci lu dul waxtu wax nga xam ne bu waxtu wi jot lay tolloog ma nga ca liggéey ba ma nga ca julli ga di jaamu boroomam bis boobu it xam ngeen ne Cheikh Mamadou Mountakha mi ci joxe ndigal tey moom la Aseyxu Saalix joxoon ndigal ca 1994 mu taxawaloon ko ca Ndakaaru bis boobu it yàlla defaloon na tawfiq soxna Sooda Xumma sëriñ bi woowoon ko joxoon ko ci ndigal moom sëriñ Mountakha ngir mu taxawee ko àndoon kook moom liggéey bi jiite ci jigéen ñi ci liggéey bi ba ñu ko dundalee ba noppi mu dellu si waat yëgalaat ko sëriñ Saalix yu xamal ko ne ko loolu ëpp naa def kon benn yoon mu nekk ndigal loo xam ne kon na ko waa Ndakaaru di taxawal te di ko amal murid yëpp di taxawal te di ko taxawale fa Ndakaaru kon bu ñu dellu si waatee tey ba ki sëriñ Saalix yu joxoon ndigal la mu taxawee woon liggéey bi mu doon tey Serigne Touba tooge jataay bi joxaat soxna Sooda Xumma ndigal kon loolu wane na joxañ bu njëkk ba woon démb dellu si waat na tey muy bis boo xam ne nag dañuy célébrer ñaar rakkaa ya ca Ndar di ko taxawu di ko taxawale yeneen bis yi noonu lañ war a taxawale bis bi di julli géej gi le 21 septembre di bisu histoire boo xam ne murit bu nekk war na koo taxaw di ko màggale ci nan teewe jataay ba am na solo lool waaye nag jëf ca ci sa kattan mooy def ci sa alal def ci sa xalaat def ci sa doole ngir mu egg fañ ko bëggee fépp ndax ndami Serigne Touba yi julli géej googu ca bokk te loolu la koy tegtale di ko firndele mooy yàlla jaral gi mu ko jaral moom Xaadimu Rasuul ba mu taxawee noonu alhamdulilah Ndakaaru am nañu tawfiix ji mooy bu ñu nee ñaari guddi Ndakaaru foofa la amee waaye xam ngeen ne bu ñu nee julli géej gi it foofa la amee kon loolu cër la boo xam ne nañuy defee ca Ndar def ca Louga 12 août di def ca Jeewal def ca 10 août Mbacké Bari nga xam ne fu Serigne Touba jaar li lay firndeel ndamam ak njàmbaaram mooy béréb bu Serigne Touba jaar ña ngi koy màggal di ko célébrer adduna bépp di ko gis te loolu bu fekkoon ne jëmmi nasaraan bi ci boppam
am na ca benn béréb boo xam ne dafa daan Serigne Touba wala mu am ndam ci kaw Serigne Touba bu ko bokk yi màggalee ba àdduna yëngu ca ñoom danañu publier ci àdduna bi ne lii la fa Serigne Touba dafa mu nekk safaan ngir dàcciloo ngir décourager loo ñi nga xam ne ñooy taalibe yi waaye gàcce nga laama Cheikhul Khadim mi nga xam ne waxoon na ne alimatul aada inda al mughriqat bi annani abdul munil muxaarixaat kon bis la boo xam ne bu mat a waajal la waajal ga mooy jëf ci sa alal ndax xam ngeen ne mbooloo mu toll noonu fu ñuy daje te ndaje murit bokk na ca bernde bokk na ca ay teranga bokk na ca nit ñi xam ne la ñuy woote lépp ak jëfi yàlla la muy jàng alquran te ay téeméer ci ay kaamil lañ fay jàng xasaayid yi ay lim yoo xam ne am na ca yenn xasida yoo xam ne sax say saalix moo ci joxe woon digal ne lañ ko cay jàng ñu di ko taxaw waxtu wu nekk kon taalibe bu nekk war na xam lan mooy taxawaay julli géej gi ak lan la ci kuréel yi war a taxawe ak lan la ci taalibe yi war a taxawe mooy def ci yitte daw jëm ca ndax kat jëf la joo xam ne ku koy def yaa ngi yëg ci sa xol ne bis bii bu fekkoon ne ab safaan xew na tey jii kenn du ko def te Serigne Touba la yàlla may ndam boo gisee bis yi bari nag mooy ndami Serigne Touba yi moo bari amul benn victoire amul ñaari victoire ay victoire la am te benn bu ci nekk moom moo ko xombal boppam am ca ndam moom dong waaye wëlbatiku nag ne yow yàlla sama borom lii di jëf ju réy jii kat na ci jullit ñëpp jot seen wàll moo tax bis bu ci nekk ci bisam jullit ñëpp dañ caa mën a jariñoo am ci yiw am ci ngëneel te jëf ji mel na moom Cheikhul Khadim rek moo ko jëfoon kon bis baa ngi noonu kenn ku ne war caa am yitte war caa am taxawaay ànd ko ak soxna Soodo xumma ànd ko ak xisbu tarqiya ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi jox ndigal ngir ñu taxawee liggéey boobu mën caa jëf ak mboolem kilifa yi nga xam ne it nag ñoo ànd ak soxna si waaye ànd ak xisbu tarqiya ànd ak ndakaaru gépp ngir mën a taxawee bis boobu mën koo jëfe ndax ab taalibe bi amul lu mooy ndigal te Serigne Touba kenn du ca jëf kenn di la nax ndax loo ci jëf rek boo demoon ba fa gën a sori ci àll ba nga jël sa yëf jëf ko ci am pas-pasu Serigne Touba laa ko defal bu la Serigne Touba di fay du ko jaare ci kenn du ko jox kenn moo lay fayal boppam directement mu ak si yow ndax moom bi doon jëfal yàlla boroomam subhaanahu wa taala ba ko yàlla di fay jaarale ko ci kenn te pay gaa ngi nii lan di tey àdduna bépp mën cee jariñoo kon bisa ngi noonu boo xam ne daal bokk yi kenn ku nekk war na ko bàyyiwaat xel ginnaaw alhamdulilahi yàlla dogal na ci biir weer wii ñetti xew-xew yii muy septembre bi ci la màggal gi xewe muy ci safar bi kon ci la amee ci la ñaari rakkay ndar yi fàttaliku gi muy ren loolu la dajal ren ñaari rakka yi ci biir safar bi la am julli géej gi am ci biir safar bi kon day mel ni weeru safar bi ren dafa ndambe mboolem yi yëpp ñu jóge ndar dal ci màggal gi bu julli géej gi ñëw nag doon jeexintal bi ñu jëfe ko taxawu ko soññi ko def ca suñuy alal ndakaaru yëg ko àdduna yëg ne daal lii ndigale lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye kenn ku ne war caa taxaw ba bis bu fi mas a jaar na muy doonee ndam mu gën a yokkatiku gën a dolliku gën a sax yàlla na ko yàlla taxawul te doon ñu kattanal te may nu ay xéewal yoo xam ne des na ko ca mën a jëfe taalibe bu nekk war na caa mën a jëf ca béréb ba war na caa mën a jëf ci alalam jëf ci alxuraan jëf ci ay xasaayit ni ko sëriñ bi bëggee ànd fa nag ak dal ànd fa ak yar ak teggin wane ne bisu sant la bisu ndam la ndax bokk yi mbër mi nga xam ne dafa daan bu ay suqam di ñibbi dañuy bëgg mbër mi nga xam dafa daan ne ko supporter seen xol day sedd waaye lii li muy tegtale mooy kii wax ne yàlla la bëgg kii wax ne diine la bëgg ñu ne ban événement la lan moo waral tey bis bii ñu di ko célébrer ñu ne Serigne Touba day bañ a faat waxtu boroomam Serigne Touba day bëgg yàlla Serigne Touba day jëfe ndigalul boroomam moo ko jaral mu sànni ab dërëm ca gaal ca géej ga kabbar julli delluwaat ca loolu bindikat bi wax ne kabbar ca douche delluwaat ca gaal ga goole yara teeray noonu yi diggal gaal ga te moom defewu ko woon bàttin ndax ci mag ñi am na ci ko mas a laaj kenn ci ñoom ne ko lan la leen Serigne Touba wax ci julli géej gi mu ne ko doon naa ci wax ak moom bis laaj ko ne ko ndax julli géej gi xar baax la mu ne ko déedéet jaamu yàlla képp laa ci jubloon jaamu yàlla képp laa ci jubloon kon nag jaamu borom subhanahu wa taala moo ko jaral loolu waaye yàlla fay na ko nag tey inna allaha la yudi'u ajral muhsinin yàlla du sànk mukk payuk aji jëf lu baax aji rafetal kon loolu la yàlla fayee Serigne Touba kon bis baa ngoog na ci ñëpp taxaw jëf ci ànd ci soxna si ànd ci Hizbut Tarqiyyah ñu jëfee ko taxawu ko ba Serigne bi amee ko ni mu ko bëggee te loola nag la koy def mooy taxawaay bu dëgëral laaj jëf ci suñu alal jëf ci suñu kàttan taxawu ko fekke ko yëg ko dundal ko kon noo ngi ci jox ñëpp rendez-vous incha allahu le 21 septembre ci Ndakaaru wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu